Man ka non tamit fam wa mama flam dem sa guti jankari player lolou ka le jox 2 millions tegal lolou tegal ci exercice jeli pablo def ko sa chauffeur ni la la ni dara intéressant def jeli pablo def ko sa chauffeur may no tam yaangi waxe xol de may ngi waxe xol pablo yo gën nga fan yeb lañuy dund Alum dagam pablo mo ba do lo lo tana fek la mo lo rek mo met ci mbir mi dama ci gëna met tek pablo ba sax yom mo leen dawalal jam ko bay ci bir rek setan ko bo xol setan da clip wax deug ya setan pablo di suñu ñeñu bëggi tassé man ak mom bo ba di nga xam man de quoi je suis capable yow nak da nga jëlé mbir mi kaw nak wa ba nank rek nak ah Pablo dina xam may kan dañu gissante rek suñu jëbëli na tassé rek mané Pablo Hmm kom do ko fini kom do ko fini Fifi dégo li ma la wax né ki deuxième la son premier moy pablo énergie bu moy meunti djenc rek pablo la ko djenc sa ñak fay dé yi mo tax wa amu problème am fitu rombe la fit ni dila djema gar walé ni ma comprendre ko da ngay bali mu sét ni wa ba na man duma ci wax ko fitu bab am na ben wax ka bu reuy ka bi tay da xol na bu xol wa dama bëgg dugg ci projet ben projet bu bess doma lay mi projet projet ak di yi lor xamal lor jeli wo ben yon li bi yeral li la dama fulla la lay wax monter bu da fulla lay wax ak yow ne dama la ne projet yokku tap maye wer ci la bëgg du da nga fit sama xarit be yokku tar yokku wer em la ba dool nga de ba mam sa ba ya ngi risque yi ci dekk bi de est ce que demain na de ci dekk bi ndax produit yokku tat ya produit yokku we gissoko ah way man na xam nga ni suma effet secondaire lay dugg parce que giss ni ñukay jaay rek nga ni yow dang koy jaay sama boss nak dama koy certifier dugg ñom labo ñom sen xol bam bax duma dugg ci naka sax ndang dendi sama bu ay problème de yow labo yow kama fit bi sa ñu ko de lo mo da koy gem waye fama na wax leen de amna risque amna ñu nga xamantene ñu ngi leen ci japp ñi ñu ngi ci de ndax affaire secondaire dafa bari wax na la be bu am problème côté bo xam nga ne ma dina ci baye xel bu baax nek sa produit fu muy jité produit fi lañ koy defare waaw waaw et produit bio la baax bay bëgg de nak maye yok yok ginaaw yok kan day man la la sama ne jappale ci lo sa projet ak sama xarit ne man ma la war jappale day na nga ma waron laaj way waro ma won retard nak way retard ko ngi dama jaxli dama tiddi deug yo xol ma lay jappale sama xarit bi dama bëggoon nga ñew ci japp ci yi ma zérer ma walum dama ko bëgg tass en ligne xam nga legi maquillage bi kasse da doxatul place ba gis nga xalé jigeen ñu ñom ñepay maquiller seen bop jamono ji da ngay wone maquillage bay bëgg dé journée lam mu do maquiller kenn ma bëggon ci rax lool
daldi am lu bari mu daldi neex produit yu bax diko ki dama bëggoon nak yow nga japp ci marketing bi ñu dess tas ko ci en ligne bi ya ma gëna xam lolu graw naar ci jappalé sama xarit nga yow lo bëgg yaal neex jamm lu rek amul problème ñu tas ko ci sama bu tas ko ci TikTok bi yépp xam nga man dama fit lolu dernière chose bu may def anul la yalla baxna yalla na ci yalla jappale xere bi lo deful baxul deug Pablo Pablo ki yow la demande Pablo yay nafiq yay setan deug yow yay coxeur xam nga coxeur Pablo yow la ku la xol xaw bo sax man la yene sarax ya bon yay setan yay prox Pablo lo mel ñun la nga utiliser ni bam neex lu ne ñu ko def ci yaw nga da nga dem def sa coalition and bokku kan and ak Jamila ñu def le chauffeur non neena ya koy dawala Pablo li ah wi tamanday li yow yaay jox ak pare ñu da man ko ci pare tamanday xolal dafa dugg rek ci oli beuri cité bi bax mo ne ki xoxu ma nga ko def bu salé nga tek ko def ni ñu nak ñu nak ñoo def sa xoxu mag Pablo do dara yo do 15 do nada eh xolal merde la nga yo fa ngir yalla do na Pablo ngir yalla dama la yo li gënti wu ma la li gënti wu ma la Pablo nak lo mel ñun la li gënti wu ma la nga am loy tek fi xam fa dama bi dal yow ba ta faire foutre ya fi la la wax li gënti wu Pablo wa ci mo sigi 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 Pablo su ñaaté mo door la man ngay door da nga fa lo andi yow da ma bet da nga fa lo andi li gënti wu ma la da ma bet yow ko jëmela mo da ngay ko sa gëmi di wax ni ma tay la la wax Pablo ngir yalla mëno ma door Pablo wali dama ko Pablo door ma eh dama ni nga door non mais deug Jamila jana ci tane nga do dara yow kok seuru jek ci bopam moy yow do dara tay lo ñaan jaay ding ko deg amna may sen nak ci tane nga non lepp lu nga wara wax lepp degul mo lepp li nga wara wax waxo quoi mu di la jek ben yow da xamna appare ni ni do amatu la lu neex ci man li gënte wu ma dama do lijeenti fu nga dugg ci sa xol day yaa xudul yow di kenen li gënte wu ma la lu yow rek di kenen mako wax lu ma la bibi xudul yow rek di kenen Pablo ci tane inter tu nga fatima la fi andi yow ya xam kan nga may sa da na lay fatima la fi andi yow li gënte wu mako ba fi na la gaña do dem nga tok li gënte wu ma la dama nga tok non mais boy ya exagéré de boy xam nga fagu keur gi ya xam ya li fat mais so pare nga jël day say baga nga jël day sibidi la so pare nga jël day say baga jël day sibidi moy yaangi bëgg ëppal yow yaangi bëgg ëppal dëng la wax jëmel la bo da ngay ubbi sa gemi di wax ni Pablo ha yaangi fi indi fi xam nga jëmel la lu fi def yow ko dima jox la la fucking morning may tok di ziaré yow ma ngi dara ñaar ñaar ya eh yaangi fat ma lay gënné keur bi sor la dama ni nga gënn keur Pablo dama ni nga gënn keur bi gënn li gëntu ma la gënn keur bi non mais Pablo ma la yaax sa keur man nga ma la fat xama yaa Pablo ngay jël sibidi eh deglu Pablo ngay waxal de Pablo, yaama fat. Pablo nga gënë dé. Yow yaama héberger. Way gënuma. Yow yaama héberger tu gënuma. Sor la, dégage. Li jënd gënal kër gi. Yow sa kër xam ngay dégage, gënal. Dina démé no ma né la. No ma né la. No ma dina démé no ma né la. Li jënduma la, dama nga tok. Jam bi nga do. Pablo dafa yaakaar mom moy kan. Xaju mus bi nga do. Xam ma ci bolé wax di bari. Buy flam dina xam la lay flam. Ñettali kat bi mu do. Dressé ba mo nan naka la gën wa ci lon lu jaw alhamdullah la dëkk bi nak ay xalé yu baax xalé yu may ni boy kuma doxal mu bañ lay wax ni da da la sulal ah yaakar na ka ah sa way lolou mom du yone non la dëgal ni yow ni nga sexy wéni boy mo la dem boy mané li nga ata dafa bëri oy ah muma oy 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 bëgg ci gën ci dama da ngay do nga ñëw da ngay def na ko ñu defar suñu ata nga nan amul mo bu doon bour amul dalal rek ah dafa beuri wax mom mo bi ni day waja waja rek ken xam lu mi wax dama amul taam sax bu bari taxi bëgg jigen ah gën nga taay lu neex de salam aleikum ay wa mo ma kare na deret am nga sax wa borom dekk bi fifi fifi ñame ma bouger man nak ki merci rek wuy ma yaw wa ma ñu gisé bu bu leg deguma la gisé nak ko tan ngeen jël fi nak ah yow heure bo ñew out go yobu waxtane ngeen ko fi nga bëgg mayonnaise tay yow do da tang mu ma bouger sama ko meen day wax na deug de deuk be tang wa legi kon moy lol dakk mu ñew lu may dakk mu ñew la ak
action bi yow tamit nak action ban meni télé waxal lan la wat coupon coupon day non barki dem kon ki limi ne ci kon bi bi gay neex day yeungu ci affaire bu yagalante yow amul lumay wax ak yow sa ben yerek sa ben dal del changer waxalu la neex ay yow ah wala deug na ko me del sa jaa bi mare fi ñewal nak dafa ki way man jël na la paris bu grave de mais lan Kula ray Arsenal joué na Bern du won na Bern day gagne sa mandé dougal ta ñone mais Liverpool mo koy ndul dafa nil 2-2 te fela ko joxone fisso man dama jup événement buguma ben putain de problème dakal ma dem perdre fay perdre ko moy ay non bo gisé perdre Borussia ak yow la am amul may xol dakal ma dem hein ma dem tay wax rek ma dem nopil bo xamul da ngay lacc ngay wat wedi non xamo yalla xam tax non nopil ay day bëgg di ngeen nak de da ngay jam eh jamono bu muy neex muma dawal bëgg lu reey ka ma jox la li dafa tang xamal lo doy lu nga da la xamul bëgge jigen ñaawayam bi muy seen bop ko ay def na nga mëno nga dam suñu ataay da nga jël do ñew legi duñu parax parax xéré Pablo bo la fi féké legi di nga wax dafal nang rek ñaawayam bi gata bi ñaawayam bi